audio yi commencé di waddaat lu jëm ci mbiru ñun sax boo seetloo solution bi affaire yi commencé ci audio yi Adji Sarr yi ba léegi solution dafa mandoon ci mbir ay audio mais nag affaire yi bi yoon dafa am yu bëree bëri yoo xam ni moo ci am ndax moom Gabriel Kane ci boppam moo envoyé ay wax ko yoo xam ni Sénégal yu bëri ci tuusi moom la ñuy wax ñu dem déglu audio bi dellusiwaat. Adji, bul ñu emmerde, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la fin. Ça fait 2 ans, chaque jour, dangay xaru. Tu peux te suicider. Tu rendras un service énorme à l'humanité. Tu nous emmerdes à la fin. Tous les jours, les gens meurent dans ce pays. Ñu yóbbu leen ci cimetière bi te dara du yëngu. Sama papa gaañu na, samay gaañu na, samay mbokk gaañu na, fii dëkk bi ñëpp a gaañule. Gënoo fi kenn. Donc si tu veux te suicider, ñaari atu yàlla ngay tàggoo bi dafa gudd. Tu vas te foutre en l'air et tu nous laisse respirer. Yow saa yoo bëggee xaalis, bëgg coow, bëgg dokkaat, indiwaat coono ci réew mi rek nga naan damay xaru. Lakk sa mat laa woo ay journaliste ba extérieur naan leen dañ maa lakk ak dañ maa ni di fen ngaa fen ba jaxase réew mi, jaxase nga nit ñi, jaxase nga askan bi. Mais tu nous emmerdes à la fin. Mais fous-toi en l'air et rends-nous un service républicain, merde. Tu nous emmerdes. Xaruwoo da ngay fen. Saa yoo bëggee xaalis pendant 2 ans, chaque mois damay xaru. Gis nga ñi ñoo yambar. Dañu la waroon rey benn yoon noppal ñëpp et on rendrait un service à ce pays. Tu peux divulguer nag cet audio. Je m'en bats les couilles. Tu m'emmerdes à la seet siwuma la boo lakkoon bañ lay suul sax jaale siwuma la dégg nga munoo téye nit ñi en haleine pendant 2 ans saa yoo banqué bëgg coow bëgg yëngal réew mi rek ne waaw damay xaru xaarul et tu nous emmerdes à la fin. Tu es qui? Tu t'es pris pour qui? Mais merde quoi. Xoolal boo bëggee ma wax la nan la ñuy xaru. Kuy xaru du lakk mat laa woo. Kuy xaru da ngay jël essence nga taal sa bopp wala loolu gaawul nga naan ay comprimé nga tëdd nga xaru ci jàmm ak salaam. Quand tu as emmerdé tout un peuple tu peux mourir en paix. Va te faire foutre. Tu nous emmerdes à la fin. Tu nous emmerdes. On est dans un pays où les gens ont faim, les gens ont des problèmes, les gens ont besoin de bosser, les gens meurent tous les jours. Tu n'es pas la priorité de ce pays. Tu n'es pas la priorité des gens. Donc tu te fous en l'air et tu nous rends un service républicain. Tu vas te faire foutre. Te xoolal foo ma woo ma wuyu la fa. foo ma woo wuyu la ñoom ñoo daan woote nag àndandoo di wuyu ji Ousmane Sonko Assane tey ña ngay tëkkoonte seen biir defe naa lu tolloog 3 ba 4 at sa ginnaaw waxoon naa la ko nii la ci ay saagaanteeki xassale yi mujj ndax du dem ndax fa ma ko tegoon du fenn du ci baatin du ci dara mais dama jàppoon ni ànd baa dëgguwul te dafa tegewul ci li nga xam ne mooy yàlla. bi nga gisee démb Gabriel Kane mi daan jàpp ci loxo Adji di ko fat ak di ko yóbbu tribunal ànd ak moom ñu ngi noonu ñoo daan ànd def lépp démb ñu yàkkante lii ci réseaux sociaux yi. waa ànd ba yàlla taxut yàlla moom lépp looy def te taxul yàgg-yàgg rek noonu lay mujjee mais bu yàlla taxoon du yàqu mukk ci àddina tey lii dafa tax Sénégal yépp war a gën a bàyyi xel ci ab ànd gis nga nit ki bu la yàlla boolee ak moom ngeen ànd muy neex ngeen ànd rek muy neex bu naqari ñëwee fekk àndutudee nit dangaa war a xam ne naqaree ànd nga toog ak loo mën lu ñu la mën di waxal wërta tax nga tontu wërta tax nga dugg ci détail wërta tax ngay wax yeneen dangaa war a xam ne kat tey ji naqari na mais daana neex. waaw mais bu sukkandikoo ci Adji Sarr audio. waaw waxul Gabriel Kane lu jar mu koy wax. merde ba saaga laataa lii parce que li ma dégg mooy audio bi ñu at bu dee moom la ko yónnee mooy soo déggee ni maa ngi xaru wala maa ngi génn. waroon nga maa woo waxee neneen làq ma. moo waral lii. mais laataa lii dégg nga leneen dégg nga fi ay maccalat. dégg nga ay maccal bitim réew kii ay maccal kii ak avocat ni maam détail yépp yaa ngi ko daan dégg yi ñu daan dund kii gelam la kii faram la daan nangu sama loolu lépp da nga ko daan dégg. te loolu lépp lu mënoon a ñàkk la ndax bi ñu ànd askan wi di leen seetaan dañoo yaakaar ne ànd ba sincère la. ndaw si di kii dañoo yaakaaroon day xeexal jigéen moo ko ñor. maam jigéen ju am problème day ñëw taxaw si sa wet. bu fekkee ne jigéen ju am problème da ngay taxaw si wetam jàppale ko kon jigéen warut a am problème nga taxaw di ko yàq ba digal ko nan la ñuy xaroo en tant que jigéen. non dañuy essayé na ko ay yoon toujours muy damay xaru te tegoo teg ci bëgg xaalis. mais digalu ko ni ñuy xaroo. ok waaye dama ne lu tax ma wax loolu mooy chaque jour dana ko damay xaru. waaw warut a tax mu wax ko loolu. ginnaaw moom day xeexal jigéen ba ñëpp xam ko kii dafa bëgg jàppale jigéen mais bu ne ko damay xaru dana ko man de génn naa si yow banaa la àdduna ak àllaaxira waaye dama lay digal bul dugg si xaru baaxul maam indiwaat ko ndax loolu mooy liggéeyam nee na jàppale jigéen booy jàppale jigéen nag jigéen joo mere nga digal ko ni ñuy xaroo naanal ay doom taalal sa bopp waru ko wax loolu ak lu mën a xew waru ko wax loolu. beneen bi nag ni ko Ousmane Sonko waxee woon ay jamono ak ni ko El Hadji Sandiog mii di waxee mooy baatub xaru bi buñ ko sol si bopp nit ñi. buñ ko si solee baatu xaru di ko si sol buñ defee li Gabriel Kane wax Gabriel Kane nee nañ ko rey
mu jeex. ñu dañoo waroon nañ laa. waaw nee nañ ko rey mu jeex buñ ko reyee nag su boobaa mën nañ ne xaru la léegi nag Gabriel Kane kàddu yi mu yëkkati ne nañ rey Adji Sarr. léegi balaa loolu mënuñoo xool ndaw si psychologiquement bu dee dafa am problème. ndaw si dara jotu ko ñii dafa am mission bu ñu ko santoon daan ko def mission ba jàll na ndax dossier bi amu si ndam. ok ban ndam la si am. Ousmane Sonko condamné nañ ko ci dossier Ousmane Sonko. correction à la jeunesse ak yu mel noonu yu bari. Adji Sarr kay nee nañ jox nañ ko. moo tax ñu téye ko nii si kaso bi. bokk na ci de Adji Sarr li bu ma am mbay ñaam fi mu mooy bëgg a des. Ousmane Sonko li ko indil jafe-jafe yii mu am. Adji Sarr mii ci la bokk. mais Adji Sarr la mais yow yàlla dogal na génn na sa. waaw moo tax man Khady Ndiaye anam mi ngi toog di liggéeyam jàpp boppam. waaw capitaine Touré ngi liggéey jàpp boppam docteur baa nga liggéey jàpp ka sa des. ka ko jëlee woon ñoom ñëpp ba mu nekkoon ci dossier Adji Sarr ñu ngi seen jàmm ak seen salaam. d'accord mais dossier bi Mame Mbaye Niang bi moom lañ jël teg pour bëgg saa jafandu waaye bu Adji Sarr bi deful dara waaw dama la wax bu Adji Sarr bi fi mu ne nii deful dara kon nañ ko dem jàppale ji ña nga xam ne ñoo ko doon toppatoo nañ ko toppatoo ñu ko daan jox xaalis nañ ko jox xaalis wala mu génn toj kaas yi. toj kaas waaw na génn toj kaas yi lu mu am jël na dem ba Kaolack mu toj kaas yi. ay kaas yi ñu toj defee ne. waaw rajax kay rajax tasaare kaas yi lépp leer. yan kaas. ah damaa xam. Adji daa ami kaas. yorati nga ko almet. joxe hélas. baax na baax na saa alaaji saa Gabriel de mi nga xam ne moo daan protéger Adji ci lu bari man kere ba mu ko déggee États-Unis mooy ba mu waxee ne Adji yaa ngi dem procès mais fexeel ba bu ñu rusloo ñun jigéen ñi keroog man moom laa commencé woon ñàkk yaakaar léegi bi nga xëyee gis ay audio yu wëndeelu ba nga déggaat bii ban jàngat nga ci def. wax dëgg fa yàlla de audio yi de di ko jéem a jàngat sax de jaru ko parce que. wax ji quoi wax ji. lii moom noonu ñëpp xamoon nañ ni yëfi fii lay mujj. waaw parce que ànduñu woon ànd ak dara ay nit ñu àndoon ci tappale lañ. ba tey jii amul benn crime bu parfait. déedéet crime parfait amul donc moom. mii nga xamante ne bii taxaw na wax kii ne ko sonal nga nit ñi. diirab ñaari at nit ñi sonn nañ. du moom doo nga sonaloon nit ñi moom mi ñëwoon ànd ca nag. waaw moom it ci ñu sonal nit ñi la. depuis ñaari at moom génnewu ci moom daf cee bëgg a génne boppam mel ni ku ci doonul dara. te xamul ni gis nga di kuy fen moo gën a garaaw. maanaam di kuy fen. luy di kuy fen. waaw maanaam nit ki ne ciy fen. ngay ñëw di wéral fen yi. waaw di dem ci ay plateau yaa ngi koy wéral. parce que tey yaa ngi taxaw di wax nit ki fenkat la. yow mi doon wéral fen yi. waaw yow lan nga. nee na ko jaxase yow yaa gën a waaw yow yaa gën a garaaw kon du moom moo jaxase kii dafa waxam rek mais ñi jaxase àddina bi jéemoon a jaxase xelu nit ñi mooy kii. bu pexam juboon tey lii du am. mais maanaam seen pexe moo jubut. parce que dañoo jël ay nit ñoo xamante ni bii tey xam naa ni ki def castingu Adji Sarr. ak ñoom bi ñu ñëwee bokk ci kii bi. buñ doon def casting bi ñoom duñ def Adji Sarr casting. ñoom waaw xam naa ni biñ ñëwee xam nañ ni kii moom defut le poids quoi parce que convaincre kenn. mais nag ñoom ni ñu waxee affaire yi. Adji dafa ne ci jafe-jafe ndaw si di dimbali ku ne ci jafe-jafe. ñoom dañoo ñëw ngir dimbandiku ci ñoom ñëpp seen problème lañ. non kii Gabriel da ko doon dimbali. non seen problème lañ doon rek ba ban dimbali. Gabriel lan la ko dimbali moo ko fatoon. waaw mais après lu mu ci gagné. Gabriel. Adji Sarr coffre-fort la woon. abal ko ay téléphone affaire Adji Sarr bi affaire bi kiiwee ñi ko jege ñu ci bari defaru nañ ci. Adji waaw moom wax na ko ci ay audio wane ni am na ñu bari ñoo xamante ni bii seen affaire a ngi baax mooy audio yu Baye Mbaye MC doon partagé donc affaire bi seen affaire da doon baax ba fi mu toll nii léegi li Assane doon wax maanaam ku leen jege taq. maanaam parce que yëf yi toj na léegi ku jege woon da ngay bëgg a sori. waaw parce que am na ñeneen ñoo xam ni wàlli woon nañ ci mbir mi mais bi ñu jëmee ba sësit xam nañu dara newu fi mbir mi du dem fenn ñooñu moom fi mu doon yàqaale nañ seen bopp yàq seen carrière xaw ma lu ñu doon def. d'accord mais en tout cas daal lii nga xamante ni bi moo xew ci seen i mbir daal yërëmuma leen ci wax dëgg yàlla yéene naa leen ko lool. parce que sonal nañu réew mi. waaw dañu sonal réew mi nag ñoom ñii man du ma wax ndaw si kese de ak képp ku ko ci doon jàppale da ngaa sonal réew mi. d'accord waaw donc lii leen dal nii yàlla na gën a continuer di tar. ah bon ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala waaw yàlla na gën a métti parce que dañoo sonal réew mi. maa ngi dégg gars yi gis gars yi di commentaire bi naan yàlla na saytaane xeeb dolli. waaw man de wax dëgg fa yàlla. da ngaa bëgg mu gën a tar loolu déedéet ma waat na gën yàlla na gën a tar. non parce que non yàlla tere ñii dañ ñoo sonal. waru fee yam na tar torop
tar man kay wax maanaam affaire yi di bu kii waxee day na metti lool ci ñoom nañ génn lépp la classe bi metti lépp kalaate kon bu kii képp koo xam ne laale nga ci nañ ñu dimbali balaa ñu fiy jéem a def dara nañ toj kaas yëpp def dara mooy ñëpp ñi nga xam ne laale nañ ci yàlla na leen sunu borom weer ba ñu ne fang ba ñëpp xam ni diw ak diw mii laale nañ ci lii parce que lii dafa sonal réew mi ay nit ñàkk ci seen bakkan ci ay caaxaan ak i tappale d'accord tey ñoom ñooy taxaw di wax naan ay fen ak i tappale ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ci woon nag di crédibiliser mbir Gabriel da ko doon dimbali ñoom ñëpp yàlla na leen sunu borom ak réew mi yàlla na leen dal Gabriel da ko doon dimbali donc alaaji yàlla na leen ak réew mi daal rek en tout cas sonal nañ abal ko ay téléphone am bàyyi ko ci këram di ko dundal dañ ko doon dimbali rek